asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp aax te di leen baal aax tey ñaan yàlla mu boole ñu jéggal di baalu aax bu baax nag ci gëj a def vidéo yi ndax yàlla dogal na yitte yi xawoon a bari na presque depuis 2 mois daanaka enregistré wuñu vidéo daanaka depuis boobaak léegi aussi yàlla dogal na bëri na ay question wala ay audio yoo xam ne aussi envoyé nañ ko administrateur yi ñu ma koy transféré mais lu ci bari daanaka wax dëgg yàlla daanaka dégluwuma ko sax ba mën cee tontu ndax yitte yu xawoon a bari loolu it ñu ngi ciy baalaax bu baax a baax a baax tey nag dañ fee ñëwoon ci benn mbir moo xam ne yàlla dogal na def nañ ci ay réaction ci fan yi ci ay audio doon ko publier ci chaîne bi muy problème bi nga xam ne moo doxoon ci ñi ñuy wax salafiste yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci tasawuf ci tarixa yi xam nga nag problème la boo xam ne yàlla dogal na jamono yi yëpp maa ngi waxoon ne su ma féexee dinaa ci def benn genre waxtaan pour bàyyiloo xel nit ñi benn mbir ndax su ngeen xoolee seen diggante ñoom dafa mel ni dafa am genre wujje li ñuy wax kujje li tubaab di wax rivalité bu métti boo xam ne da cee dox mu nekk problème boo xam ne mu mel ni ñenn ñi ma mel ni ñii xajoowuñ ñii tamit xajoowuñ ñii yàlla dogal na ñun ay mën naa xam daaw rek ci 2022 bi am na ci ñoo xam ne ñoo ngi doon échanger ñoo xam ne ñu ngi bokk ci ñaari groupe yëpp ñi bokk ci wàllu tasawuf ak ñi bokk ci wàllu comme li ñuy tuddee salafisme mais sooy wax ak ñoom suñ demee ba xam ne comme alxuraan amuñ fenn fuñ ko jaar dañ leen di jël yéen ñii dellu ci alxuraan teg leen ne nekk ci seen biir ngir mën a werante ndax xam nga alxuraan moom kenn mënta werante ak moom te ngir seeni mbir sax faaw werante day am ngir seen kujje gi sax faaw werante day am te werante boobu li koy jur du alxuraan li koy jur mooy sukkandiku ci yeneen wax muy ay waxu nit ci la ñuy sukkandiku loolu moo mën a jur ñoom seen problème moo tax suñuy layal yenn yi tamit ci nit waxu nit ñooñu rek la ñuy dellu mais nag ñun cadre boobu taxul woon ma di ci wax man cadre bi taxoon may wax mooy cadre maanaam tàqalikoo bi ñu tàqalikoo te ñoom ñëpp di tuddoo islaam mu dem ba yegg ci maanaam lu ñuy wax maam xeetu rivalité bu jéggi dayo boobu yenn saa yi nga ciy seetlu ay xeetu coup bas di tudd loolu nag dañuy wax maanaam ci boxe comme li ñuy wax coup bas ça veut dire que maanaam da ngay gis nit ñi day au lieu ñuy wax ci comme ñi ciy topp ñu ci bari au lieu ñuy wax ci cadre maam xam-xam wax ci cadre xel wax ci cadre nité da ngay gis dañuy dugg ci ay vie wu personnelu nit di wax ci nàngam xeet yooyu mu nekk lu xaw a doy waar te ñoom ñëpp dañuy wax ne ci islam lañuy dellu xam nga fan yi am na benn wax boo xam ne jib na fi ci wàllu politique benn article bu ñuy wax ci biir article bu ñu def ci comme l'islam sénégalais maa ngi gis ñu bari ñu ciy réagir naan islam sénégalais amul te pourtant effectivement lu am la tubaab bi ñoom yàlla dafa dogal côté boobu ñoom ñoo ci gën a yeewu wala boog comme ñoom seen yoon newu ci dañuy wax mbiri ni mu demee xam nga ñoom même suñuy wax sax da ngay dégg ñuy wax islam sunnite di wax islam chiite nga xam ne fam islam version sunnite am islam version chiite de la même manière aussi soo ñëwee fii Sénégal di des fois ngay si ñuy wax l'islam sénégalais comme ñuy wax islam version maanaam sénégalaise nga xam ne loolu tamit dafa am ça veut dire que mooy ni nga xam ne sénégalais yi noonu la ñuy dundee li ñuy dund di ko tuddee islam loolu mooy version sénégalaise te tey dégg naa ci ñoo xam ne sax ñoom dañuy ñëw weddi ko ba pare ñëw wax ne ndax soo di wax ne xam nga Sénégal fii yàlla da leen a may soo xoolee ni ñuy dundee diine nangam comme am ngeen ni ngeen di dundee diine boo xam ne dafa propre au Sénégal donc kay loolu l'islam sénégalais la loolu wax dëgg yàlla ay nit ñu koy bañ sax man des fois su may déglu yooyu sax demande c'est tout à fait un problème parce que problème bi réellement fan la nekk problème bu xóot la parce que ñi nekk fii ci dëkk bi ñu ci bari daanaka dañuy wax nii rek pour la forme Sénégal nag dëkk la boo xam ne moom daanaka ñi nekk di wax ci politique ak ci yenn yi des fois da nga ciy gis ñoo xam ne moom daanaka lu ñëw ñu bëgg caa wax di bëgg a dédouané wu di bëgg a wane ne ñoom li fi nekk ñoom dañ ko teg fenn fii nangam pour rek bëgg a am benn genre reconnaissance wala xeet boobu loolu mooy problème mu Sénégal ça veut dire que da ngay gis ñu bari des fois di wax affaire hypocrisie comme li ñuy wax affaire naafeq wala nangam
mais souvent loolu ñuy wax ci affaire naafiq maanaam li koy jur lu ci bari mooy bañ ku la mere wala bañ ku la joxoñ wala nàngam te su fekkee ne diine la moom réellement xeet yooyu amu ci quoi diine moom nit ki da ngay wax li yàlla wax pare ci jàll ci leneen loolu mooy li nga xam ne moom mooy li ci am solo mais mbir mu am solo bi mooy maam tàqalikoo bi ñu tàqalikoo ba seen diggante ñoom seen bopp maanaam ñi mel ni dafa yegg ci genre noonu soo demee ci internet bi ci réseaux sociaux yi wala nangam des fois ngay lire yenn commentaires yi wala ngay gis yenn vidéo yi wax yu ñuy wax daanaka da ngay xam ne lii moom du sax lu tubaab bi wax du sax mbiru gentleman réellement da ngay gis ne ay mbiru daanaka animosité la gën a jege quoi réellement dëgg-dëgg mu nekk nag lu doy waar ci ku am xel war nga xelaat na waaw mais ñii ñoom dañuy tuddoo islam lan moo tax ñu mel nii seen diggante lan mooy problème bi lan mooy problème bi dox ci ñi nekk ci tasawuf ak ñi nekk ci salafisme problème bi du lu bees maanaam problème bu yàgg la waxuma rek comme fii Sénégal mais depuis toujours ah parce que en réalité ñi ñuy wax salafiste yi ñoom xam nga le salafisme ak li ñuy wax tasawuf ñoom ñëpp ci biir sunnisme lañ nekk mooy li tubaab di wax l'islam sunnite mooy l'islam version sunnite ci biir islam sunnite googu parce que islam rek la mooy li yàlla wax quoi tubaab bi dañ koy wax pour wax ne islam version chiite version sunnite day wax l'islam sénégalais l'islam version sénégalaise parce que loolu tamit lu am la su ngeen demee sax ci livre Paul Marty bi moom day wax loolu ça veut dire que bi mu ñëwee fii bokk na ci remarque yi mu def mooy fii dañoo am benn façon maanaam bu particulière boo xam ne ñoom moom la ñuy dundee islam nga xam ne képp koo xam ne par exemple maa xamoon nga lan mooy sunnisme te loolu ku ne nag mën nga ko xamal sa bopp képp koo xam ne mës nga gis benn nit moo xam naar la wala koo xam ne tubaab la wala ku mën a doon koo xam ne da doon dundee li ñuy tuddee islam entre guillemets muy le sunnisme feneen su ñëwee fii Sénégal gis li nit ñi di dund da koy joxoñ même ñi dëkk ci sous-région bi ku fi ñëw fii gis Sénégal yi ni ñuy dundee ni ñuy toppee affaire u sëriñ ak taalibe nangam am xeet yooyu da nga naan lii am na problème parce que lañ la jàngal te sukkandiku ci ay téere bokkut ak lii nit ñi di dund te loolu mu nekk lu leer ah maanaam loolu ku naxul boppam xam na ko léegi nag problème bi réellement lan la xam nga le sunnisme dañoo am 6 livres de référence da ngeen faral di dégg may wax ne alxuraan du seen delluwaay dañoo am 6 livres canoniques juróom-benn téere yoo xam ne ñoom mooy seen delluwaay juróom-benn téere yooyu li ñuy tuddee salafiste yi ñoom dañ cee tënku di ci woo ñi nekk ci tasawuf ne ñoom dañ cee war a tënku te fekk ne ñi nekk ci tasawuf ñoom ginnaaw bi ñu juddoo xam nga ndax tasawuf bu ngi juddoo ci biir sunnisme ñoom ginnaaw bi ñu juddoo ginnaaw bi tasawuf juddoo ci biir sunnisme tasawuf nag ci boppam moom it dafa am njàngaleem am ay pas-pasam am ay gëm-gëmam am ay doxalinam am ay jëfiinam salafiste yi nag ñoom dañuy ñëw di leen woo ci origine ba li nga xam ne mooy origine sunnisme li nga xam ne mooy origine sunnisme maanaam pour ñu mën a tënku ci seen juróom-benn téere yooyu te fekk ne ñii ñoom ginnaaw bi ñu amee juróom-benn téere yi ñoom dafa am leneen lu dollee ko dañoo duggaat ci beneen idéologie mooy idéologie bi ñuy wax le soufisme ndax sunnisme boobu ci boppam idéologie la boo xam ne mu ngi juddu ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko da ngay gis ñu ñëw naan waaw affaire lii bidaa la lii nangam wax naa ko depuis des années may leen yéen seen tur bi képp li ngeen wax bidaa li ñu sos ci diine may leen seen tur bi képp bidaa la ahlu sunna wal jamaa rek bidaa la salafia mooy li ñuy wax le salafisme damay wax ne loolu képp bidaa la yonent bi moom ci islam képp la nekkoon te yonent bi li ko yàlla wax yu muy ab téeréem képp la toppoon yonent bi musul tuddoo nenn ci diine lu dul lu ko yàlla sant mu tuddoo ko muy muslim amul woon beneen tur
yonent bi musul nekk sunnite, musul nekk salafiste, musul nekk suufi, musul bokk ci benn tarixa. loolu amul. ça veut dire que ñoom li jur seen problème seen diggante mooy li nga xam ne moom lañ sos ginnaaw yonent bi. li jur seen problème seen diggante mooy ci biir la ñu sosoon ginnaaw yonent bi, mais loolu nga xam ne moom la ñuy wax, loolu nga xam ne moom la ñuy wax sunnisme, ci biir mu am yeneen ñu ci sosuwaat. affaire ngir yi ngeen di dégg ay ngiru imam Malik, ngiru nàngam ci biir sunnisme la juddoo. ci biir sunnisme googu tasawuf ca la juddoo. ci biir tasawuf googu ay tarixa juddoo ca. léegi nag ñee taxaw ca idéologie d'origine bi, mais li ñuy wax le sunnisme, nga xam ne dañoo am seeni juróom-benni téere, di woo ñii nga xam ne ginnaaw bi ñu nekkee ci biir sunnisme dañoo am seen idéologie boobu ca biiram yeneen idéologie juddoo ca. ñu ne leen léegi kaay leen dellu ci téere yi nga xam ne moo ñu boole woon ca cosaan. loolu nag moo jur seen problème. soo yéen déggee salafiste yi di wax naan maanaam affaire yi ay texte la, dañ leen bëgg a delloo ci seen téere ya. lii nag di tax ma koy wax mooy ñu ci bari ñoo xam ne dañoo nekk fii ci li ñuy dund nga xam ne mbiru aada la, affaire comme ni ñu affaire tarixa yi mbiru aada la. ñu ci bari problème bi am ñoom duñ xam li ko waral, parce que comme ñoom dañoo judd lii leen fi fekkoon, seeni baay ak seeni maam lii leen nekkoon, ñeneen ñëw am ñeneen nit ñu ñëw jugee ca naaree ñëw di leen joxoñ naan leen da ngeen a war a ñëw dellu si lii, ñi ngeen doon tuddee kilifa nangam xeet boobu. léegi nag loolu moo jur problème bi. ñooñu moo tax may wax pour ñoom ñu xam lan mooy véritable problème bi dox diggante ñi ñuy tuddee salafiste yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci tasawuf, pour ñu mën a comprendre véritable problème bi. ça veut dire que problème bi yàlla juru ko. problème bi yonent bi nga xam ne la ko taxoon a doon yonent mooy téereb yàlla ba mu doon jottali juru ko. problème bi téereb yàlla bi nga xam ne mooy jàngale diine yàlla bi yonent bi doon jottali te yonent bi tënk woon ca juru ko. problème bi li ko jur mooy ay wax yoo xam ne ay nit ñoo ko bind, lii di ko askanale yonent bi, lii ay nit bind ko moomale ko seen bopp di ci tëral seeni jàngale comme li ñuy wax affaire ngir. lii tamit ci biir tasawuf ñoom ci seen biir sax ñoom it ñu am ay problème, ndax dafa am ay xaaj yu juddu ca biir tasawuf, mooy comme li ñuy tuddee ay tarixa bu ci ne it ñoom it ñu am seeni téere yoo xam ne mooy jàngale ñoom it seeni pas-pas. nga xam ne mbir mu compliqué la. damay wax ne ku yàlla dimbale ba nga yeewu ci rek noppalu nga, parce que yooyu nga xam ne moom lañ sos ginnaaw yonent bi ak téere yi nga xam ne moom lañ fi indi ginnaaw bi diine yàlla matee ci téereb yàlla, yooyu moo jur problème bi. ñi ñuy tuddee salafiste yi dañuy ñëw taxaw di woo ña nekk ci tasawuf ne leen kaay leen dellu si ci suñ téere cosaan yi, téere yi nga xam ne ñoom ñoo ci bokk yem, muy téere ahlu sunna wal jamaa muy seen juróom benn téere yooyu. fekk ne ñii ñoom am nañ ci leneen loo xam ne dolleeku na ci loolu ca ñoom ba am leneen lu ca dolleeku waat. ñoom it la nga xam ne ca lañ nekk duñ ko bàyyi, duñ ko nangoo bàyyi dem di fekk si ñi ñee tamit di wax ne dafa mel ni par force ñee ñoom dañoo war a ñëw, te fekk ne ñoom la ñuy woo ñii ak ñee la ñu nekk ak li yàlla jàngale dara boolewu ko. ndax li yàlla jàngale moom ci téereem la nekk, mbir la moo xam ne kenn ku ci ne mën na ko vérifier xamal ko boppam. te da ngay dégg su ñuy wax naan yonent bi nii yonent bi nay yonent bi naag dégg kuréel gu ci ne day wax di tudd yonent bi. te may leen yonent bi maanaam su ngeen loolu wax naa ko ci vidéo yi depuis des années, su ngeen bokkoon jamono du ngeen ko jege. da tax du ngeen ko jege lu yomb la. yàlla moo wax ne moo wax yonent bi ne ko inna alladina farraxu diinahum wa kaanu chiaan lasta minhum fii shay'in. yàlla moo wax yonent bi ne ko gaa yi nga xam ne dañoo xaaj seen diine nekk ay xaaj, yow doo ci ñoom dara. lii depuis des années maa ngi koy wax. ça veut dire que islam benn la. depuis yonent yi jiitu yëpp ci islam lañ ñëwoon. islam dafa matee ci yonent bi. islam depuis toujours ñi ciy nekk muslim la ñuy tudd. yonent bi ci boppam moom ci islam la ne woon muslim la woon.
li ko yàlla jottali loo mi alxuraan loolu la daan jottali mu jëm ci nit ñi te moom ci boppam yàlla moo ne ko ñi xaaj seen diine def ko ay xaaj yow doo ci ñoom dara. waaw léegi ku yonent bi doonu ci yow dara yow lu la boole ci islaam te yonent bi moom muslim la woon moom du woon sunni du woon salafiste du woon suufi bokkul woon ci benn tarixa moom ci boppam moo wax li nga xam ne suñ borom loolu képp la ko sant lan la ko borom bi sant yàlla moo ne ko moom ci boppam moo wax ne ci biir alquran innama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati alladi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alquran moom moo wax ne man de digaluñ ma ludul ma liggéeyal yàlla mi nga xam ne mooy borom dëkk bii nga xam ne dañu ko wormaal moom mi nga xam ne moom la lépp ñeel moom mu wax ne te man dañu maa digal ma bokk ci muslim yi est-ce que moom dañ ko digal mu bokk ci sunnit yi wala ci chiite yi wala ci suufi yi wala mu bokk ci tarixa nangam loolu amul mu ne moom dañu ko digal mu bokk ci muslim yi ak lan ak di tari alxuraan jaamu yàlla bokk ci muslim yi di tari alxuraan mu jëm ci nit ñi nee na moom lii rek lañ ko digal waaye léegi est-ce que lii nii rek dina jur problème lii jurul problème li jur problème mooy yeneen yi nga xam ne dafa wuuteeg lañ ko doon tariloo mu jëm ci nit ñi mooy téere yi nga xam ne moom la nit ñi indi ginnaaw bi su dee ci ahlu sunna nga xam ne ñoom dañuy wax ne bi ñuy wax Buxaari yi moo ci gën a wér ginnaaw gi ñu ne muslim seen yeneen ñeent ya ca des lu comme lu mel ni maam Abi Daawud Tirmizi ak lu mel ni Nasaa'i ak Ibnu Maaja maanaam mooy seen 6 livres canoniques seen 6 livres canoniques yooyu ci lu doy waar loo xam ne ñu bari xamuñ ko wax nañ ko ci vidéo yi maintes fois bi ñuy wax ne moo ci gën a wér jamono bii rek benn nit wax na ma lu ni mel te moom ci kuréel yooyu la bokk nga xam ne affaire bii nii daanaka ñoom da ngay gis ñenn ñi dañ koy jël à cœur mooy coow li fi amoon ñoom seen diggante jamono bii ci ginnaaw dafa am koo xam ne par exemple dafa wax ne fekk dama ko expliquer ne ko maanaam Buxaari yi est-ce que ki ñuy wax Buxaari yi waaw day ñu ne waa téere Buxaari yi maanaam est-ce que xam ngeen Buxaari yi exactement li téere yi di wax ci moom may leen Buxaari yi en réalité am na loo xam ne du ñeen ko wax su ñeen ko waxoon da ngeen koy weddi may leen Buxaari yi dañuy wax ne nee nañ Buxaari yi moomu mu ngi juddu seen téere yi koy wax de nee nañ mu ngi juddu bi Égir muy gàddaay gi bi mu amee bi mu yeggee ci 194 ça veut dire que daanaka ñaar téeméeri at ginnaaw yonent bi nga xam ne ñu bëri dañ loolu en 2017 dañ ma doon wax ne ma ñun dañoo jàppoon ne yonent bi da daan wax Buxaari yi toog di bind ma leen Buxaari yi fekkeewul yonent bi fekkeewul ku fekkee yonent bi ñu ne Buxaari yi mu ngi juddoo dëkk bi ñuy wax Buxaara nekk fee ci actuel Ouzbékistan fi ñuy wax Buxaara ñu ne foofu la juddoo ginnaaw gi mu ñëw fii comme arab yi di gëstu ñu koy nettali muy bind dem ba maanaam bàyyikoo fi ñu ne bi mu fi bàyyikoo nga xam ne moom presque mu ngi judd 200 ans après yonent bi ñu ne moom bi mu dundee moom ba dee moom googu am 239 ans ci la ñuy njëkk a gis téere bi ñuy askanale ko tudd Buxaari ji ça veut dire que presque 500 ans après yonent bi lañ njëkk a gis téere bi ñuy askanale ko tudd Buxaari yi te ginnaaw loolu aussi lii ñuy wax tasawuf it ginnaaw loolu la judd ça veut dire que yonent bi bàyyikoo na fi ay siècle après yii jur mbëkkante yi ndax mbëkkante bi au début politique la woon ci diggante li ñuy wax affaire comme ahlu chia ak li ñuy wax sunnit yi au début affaire politique la woon mais après dafa dem ba dugg ci affaire diine léegi kuréel yi di bind seeni téere ñii tamit di bind seeni téere ci biir kuréel yooyu nag am yeneen kuréel yu ca judd comme ni nga xam ne tasawuf noonu la juddoo ci biir maa ahlu sunna wal jamaa léegi nag fii da ngay dégg su gars yi di wax dañuy ñëw naan ay wahabisme nangam xeet yooyu loolu am na ci loo xam ne maanaam am na benn organisation bi ñuy wax comme wahabisme su ngeen demee ci maanaam lu am na benn jamono maa ngi publier article boo xam ne maanaam prince wu Arabie Saoudite bi moom ci boppam moom moo ko wax mu ne après seconde guerre mondiale après deuxième guerre mondiale maanaam occidentaux yi ñoo sàkk woon ci ñoom ñu yaatal maanaam seen idéologie boobu ñuy wax la wahhabisme loolu moom c'est un fait
loolu yàlla dogal na ba léegi article bi man mii maa ngi ko yor mais nag teewul problème bi yëpp foofu la nekk parce que ñoom dañoo ñëw di joxoñ ñi di wax ne dañoo war a dellu ci seen idéologie cosaan te islam bokkut ak loolu te yonent bi moom yàlla li ñu ko digaloon mooy moom mu nekk ab muslim te moom it li mu doon tari mu jëm ci nit ñi mooy alquran ñii nag li ñuy woo nga xam ne ñii ñëw di woo nit ñi naan da ngeen war a dellu ci nangam ñoom la ñuy woo nit ñi ñoom seen bopp la ñuy wax ne moo ci gën a wér moom nii la demee wax ne 500 ans après yonent bi lañ njëkk a gis téere boobu te ginnaaw dañuy wax ne téere boobu par la suite amoon na 13 versions yu wuute 13 versions yu wuute te loolu ku dem ci téere Ibnu Hajar al Asqalaani bi da nga ko ca fekk moom mi wax lu jëm ci loolu te loolu wax naa ko ci vidéo yi maintes fois waaw kon nag wax dëgg yàlla mbir moomu noonu la demee léegi nag tàqalikoo booba xam ngeen ne comme yàlla juru ko yonent bi juru ko alquran juru ko la ñu créé ginnaaw gi moo jur tàqalikoo boobu moo jur wuute bi moo jur tàqalikoo bi dem ba yegg ci xeetu rivalité dem ba yegg ci mel ni xeetu noonoo mu nekk problème boo xam ne bu jéggi daya la li tax ñu ciy wax nag mooy dafa bëri nit ñoo xam ne dañuy topp affaire yi maam comme ay victime te xamuñ li xew ñoom dañ ciy topp rek parce que lii lañ juddu fekk ci seeni maam ñii tamit dañ leen a enrôlé ci lee ñoom it dañuy nekk si ñuy waxee ñuy wax ñu soppi ko xuloo dem ba yegg ci ay saaganteeg dem ba yegg ci lenn li te loolu wax dëgg yàlla su dee jëmmi yàlla ji képp a tax saagante mën naa bañ a am xuloo mën naa bañ a am su dee jëmmi yàlla ji képp a tax sax werante du am ndax luy dëgg ak lu dul dëgg lu leer la luy dëgg ak lu dul dëgg ci téereb yàlla la ni te téereb yàlla su ngeen ca demee da ngeen di fekk yàlla di wax ni ñi xaaj seen diina ay bokkaalekat lañ te wax naa fi léegi yàlla ci boppam moo wax yonent bi ne ko ñi nga xam ne dañoo xaaj seen diina def ko ay xaaj doo ci ñoom dara inna alladina farraxu diinahum wa kaanu chiaan lasta minhum fi cheyin doo ci ñoom dara te loolu nag moo fi ne ndax yàlla ci boppam moo xamle ne ñi xaaj seen diina ay bokkaalekat lañ te yàlla moo xamle ne bokkaalekat yi dafa xaraamal ci ñoom àjjana yàlla moo ne muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqimu salaata wala takunu min al mushrikin min alladina farraxu diinahum wa kaanu chiaan kullu hizbin bi ma ladayhim farixuun ñi nga xam ne dañoo xaaj seen diina def ko ay xaaj yàlla moo xam ne ñooñu ay bokkaalekat lañ dañoo xaaj seen diine def ko ay xaaj bu ci ne di ndamoo la mu yor fii nag soo fi ñëwee waxuma sax ci diggante salafisme ak li ñuy wax tasawuf waaye ci biir tasawuf rek ña nekk ca biir ñoom seen bopp dañoo am seeni kuréel bu ci ne dafa gëm ne la mu nekk moom mooy dëgg kuréel bu ci ne day ndamoo la mu yor ñoom seen biir dañuy mbëkkante loolu nag xam nañ ci dara ci laa juddu ci laa mën naa ci laa màgg ba tool ni ma tool daanaka ñoom seen bopp dañuy mbëkkante su amee ñu ñëw di leen joxoñ fee ñu mel ni dañuy booloo fas yéene mbëkkanteeg ñooñu comme ni nga xam ne noonu lañ ko defee jamono bii ku gis ci seen problème yi seen procès yooyu maa ngi ciy gis ay vidéo yoo xam ne man damay rus sax yàlla xam na ko dama naan mais lii ban sens la am maanaam yéen ñëpp ngeen wax ne ci islam ngeen nekk maanaam du ngeen jéem a toog ci table leeral li nga xam ne ci ngeen nekk kenn ku ci ne xam su fekkee dëgg rek leen ñor ku ci dëgg ñor mu xam ne lii mooy dëgg ku ci dëgg ñorul ñu xam ne dëgg ñoru ko mais nag dégg maam bëgg a def ay kuréel ñii ñooy ñaar yooyu c'est des problèmes te su ngeen demee ci alxuraan tàqalikoo boobu yàlla da koo tere mu leer nañi yàlla wax na ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu mooy leen ci buumug yàlla gi te bu leen tàqalikoo mooy leen buumug yàlla gi lan la may wax ne affaire bi ni mu demee problème bi li ko jur mooy li may wax téere bi yàlla jurul problème yàlla jurul problème yonent bi jurul problème leneen lu wuuteeg li bàyyeekoo ci yàlla ci la problème bi juddoo ay nit yeneen yu yàlla yónniwut joxu leen ab téereem ñu koy jottali problème bi ci ñoom la juddoo ni ma ko doon waxee day mel ni yàlla dafa yor buumam am ay nit ñeneen ñu ñëw tamit yor seeni buum nit ñi wan ginnaaw buumuk yàlla dem jàpp ci buumuk nit ñi kenn ku ci ne di xëcc di jëmale ci boppam soo xëccee jëmale sa bopp keneen xëcc jëmale boppam ñi nga xam ne dañoo jàpp ci sa buum jàpp na ñoom buum gi ñu jàpp moo gën
ñee tamit jàpp ne ñoom it buum gañ jàpp moo gën buumuk yàlla gi ñu romb ko fi te buumuk yàlla gi suñ ko jàppoon ñun ñëpp duñ tàqali ko waxuñ ne da ngay jàpp ci nit mu jàpp ci buum gi de déedéet buum gi ku gëm ku ne da ngaa war nga dem yow mooy yow ca buum ga buum googu su ngeen ca moyee du ngeen tàqali ko ndax buum gi moo leen boole ku jàpp boppam la jàppal ku bàyyi boppam la bàyyi loolu la yàlla jàngale wax na ci xam ne wax na sax ci suuf wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min baadi ma jaahumul bayinat wa ulaika lahum azabun azim nga xam ne yàlla teel leen avertir bu leen mel ni ña nga xam ne dañoo tàqalikoo te wuute ginnaaw bi leen leeral yi dikkalee leeral yi lan mooy leeral du mooy waxu yàlla njub gi lan la du alquran mooy hudan linnaasi yàlla wax na shahru ramadan alladi unzila fihi alquran mu ne hudan linnaasi alquran ci boppam du mooy gindi di jëme ci la gën a jub yàlla na inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam leeral yi alquran la ginde gi alquran la ñu romb ko fi nag dem ci leneen loo xam ne yàlla waxu ca dara yenn saa yi ngeen gis ñenn ñoo naan wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda mais wa man yushaqiqi rasula ar rasul lan mooy liggéeyam wa ma ala rasuli illa al balaghul mubin may ne lan mooy alhuda mooy alquran hudan linnaasi la ko yàlla inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam yàlla wax ba tey ne zalika hudallah yooyu yëpp ñëw na ci vidéo yi ay yoonu yoon yàlla mu ne bu leen mel ni ña nga xam ne dañoo tàqalikoo te wuute ginnaaw bi leen leeral yi dikkale alxuraan day na dikkal ba noppi ngeen wuute tàqaliko te la leen wuutale tàqali leen du téere bi ay waxu nit la moo tax may faral di wax ne réew mi ku fi nekk te doo defal sa bopp effort gëstu ci problème ngay sax ndax ña ngay ni déglu ñoom seen bopp ay victime lañu ndax la ñuy topp jàppee ko dara luñ sos ginnaaw yonent bi ci biir loolu yeneen i sos juddu ca te sos bu ca juddu am na ñu ca nekk jàpp ne loolu mooy dëgg ñeneen nekkaat ci beneen sos boo xam ne dafa judduwaat ci biir ñu jàpp ne loolu mooy dëgg mooy li may wax ne seen xaaj yi ay sous secte la nga xam ne ab secte moo taxaw am ñu juddoo ci biir yooyu yeneen juddoo ci biiram yooyu yeneen juddoo ci biiram te benn bu ci ne day wax ne li bu nekk mooy dëgg kon nit ñi faaw ñu def effort dellu ci téere bi yàlla di ko bàyyi xel di ko seetantal képp koo xam ne yonent bi du ci yow dara xamal ne yow islam sa bopp nga cay tàddeel ndax yàlla moo waxal boppam lu leer wax yonent bi ne ko gaa yi nga xam ne dañoo xaaj seen diine nekk ay xaaj doo ci ñoom dara doo ci ñoom dara ndax diine yàlla du ñaar benn la te islam la ñi ciy nekk ay muslim la ñuy tuddoo falayam te damay wax ne ñii nekk nii di wuute di xëccoo di nàngam loolu weesu na ci jamonoy dëgg lañ toll ñoom seen bopp war nañoo xam ne xool leen jamono bii ni mu jéggee dayoo li leen boole rek yenn wax yi am na ay jamono ci ginnaaw kenn xalaatul woon di ko wax te ñii sax dañuy ñëw ñoom di wax sax di wax naan dañ leen di delloo ci seen téere cosaan yi mais léegi ñaata nit ngeen di gis ñuy ñëw di wax di saaga di dagg di teg ñoo xam ne argumenté wuñ defuñ dara te loolu ku dem ci vidéo yi ma doon def depuis 2017 waxoon naa ko nee naa wax yi ñuy wax ngeen di ko bañ su ngeen ci saxee suñ borom day indi ñoo xam ne lu leen soob la ñuy wax te du ngeen ci mën dara loolu ku dem ci vidéo yi ma doon def 2017 da ngeen ko ca fekk ñii seetaan vidéo yi loolu dégg nañ ko sama kàddu ay at ci ginnaaw te léegi loolu ñëpp a ko gis day gën di bari di gën a dollee ko waaw kon nag wax dëgg yàlla jarul sonn jamono bii ñu toll jamonoy dëgg la moo xam ci wàllu diine ak beneen wàll bu mën a doon jamono bii ñu toll jamonoy dëgg la lu mën a xew nit ñi dañuy yeewu dëgg ma li yàlla tënku ca moom kenn dootu leen tënk lu jamono di gën di dem nag da ngeen koy gën a gis muy gën a leer te loolu moom wax dëgg yàlla macha allah sant yàlla te ñu ngi sant ñëpp nag wax dëgg yàlla di sant tamit ndax ñu baree bari ñu ngi commencé di def effort boobu demal seen bopp ci téere bi yàlla di ko bàyyi xel di ci yeewul seen bopp wax dëgg yàlla liñ ciy jot ci ay xeetu liñ ciy jot ci ay xeetu témoignage wax dëgg yàlla macha allah bari na kontaan nañ trop ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum